nga xamante ne bii nii mooy Paa Amat Diop si Lamine ak Baye Niang mi nga xam ne moo fi nekkoon ak si mbokk yi bàyyee ko Diobène Taaleen di leen ñaanal yàlla di leen ñaanal yiw wa bàññee si ñaanoon si wasiika yaa an xaami xan ni matan wala mu taqir olya sanan wa sanaaw yaa yàlla jox leen yiw boobu noonu dañ bokk lépp barke Baye barke Cheikh Tiyaan waaye ñu ngi nuyu suñu yaay booy muy yaay Omar Sakho bu nga nuyoo nuyu nañ mboolem ñum den rek suñu yaay booy yi nga xam ne ñoo fi nekk ak moom booba tey di sonn ci togg yeeg événement bi sonn ci lool yaa na yàlla fay leen yiw barke Baye waaye ñu ngi nuyu itam ki nga xam ne bii moo leen dara jaaree bis bi wala ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee Baye Moustapha bi fi dëkk fii nga xam ne mooy mag ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla may ko wér waaye Baye Moustapha bi dëkk fële di Moustapha bi tey di suñu xarit nga xam ne ku baax la ku yiw la te xolam bu fekkee ne doaraam mi ni xolam toll noonu lay jëfee dama wax na ne ay dafa cof xolam bi maanaam joxut Omar Sakho dëgg-dëgg lii la ci xolam maanaam li ma bëgg wax mooy moom xolam ëpp na doole lim def ndax ay tafa koo xam-xam ne borom xol la borom xol bi yaatu la te lépp lu muy def rek mbëggeel gu wér la koy defee moom du tirise moom lépp lu muy def bu ci yégee tirise sax da koy bàyyi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér ñun ci délégation am lañ bokk ànd ak moom dikk muñ doon wax sax si moom la ñu doon wax waaye ay tafa ñi ne ñaanal yàlla nga ci teg ay tuddee yu bëree bëri yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko def si barke Cheikh Tidiane yiw yi nga xam ne bii nii moom la yàlla daxañ sa jëmm ji yàlla feeñal ko te dina ko feeñal ba ñëpp gis ko ndax te kuy ñaan muy nangu buñ ko ñaanalee day nangu te maanaam bàyyi si yox moo seedi si moom ne borom ijaaba la day leen koy ñaanloo muy nangu te loolu lu ma tegtal keroog bu ma déggee sëñ bi wax ko dama ne bàyyi si yox dëgg-dëgg ki xamul lu mu doon te fekk boo man wax nañ ma ko sax laata sëriñ mi di ko wax nañ ma loolu ci moom moo tax daay man dama koy ñaanloo yàlla ko ay tafa ñu ngi lay ñaanal yàlla yooyu itam lépp lu ñu la ñaan rek yàlla nangu ko ci yow ci barke Cheikh Tiyaan jotaay bi jotaayu yiw la ndax jotaayu tudd yàlla la te tudd yàlla amul benn yiw bu toll ni moom amul yiw bu toll ni tudd yàlla ndax baatu laa ilaaha illallaah mooy baat bi nga xam ne bii nii bu fekkee ni ismu la tur la mooy tur bi nga xam ne bii nii moo tiim lépp benn tur toll ni moom waaye yaakaar naa ne laa ilaaha illallaah moom du tur waaye jëmm la moo tax boo demee ci ñi nga xam ne bii nii ñooy sofiyanke yi ñoom bu ñuy jàng bisimilah yi bu ñu waxee bisimilah nag naan maa ngi tàmbalee turu yàlla waaye ñoom dëggi maqaama bi dañ ko def muy gismu muy jëm yàlla ji te loolu mooy lu wér mooy dëgg ndax baatu bisimilah yi alif la bu ñu rotal baax alif bi kontiwut dafa asafu doo ko liir ndax alif boobu noonu mu ngi fi waaye du lu ñuy jàng te boo ñàkk gi ngay ñàkk jàng boo ko effacé ba tey amoo bisimilah yi alif la buñ def baax ci suuf tomb ko muy baax boo koy jàng alif gi doo ko ci boole waaye alif gi ñàkk gi ngay ñàkk jàng bu taxee ba nga dindi ko ba tey amoo bisimilah yi alif googu noonu boo ko booleeg baa gi daf lay jox 3 boobu noonu mooy jàpp jiim mooy bisimilah yi jëm yàlla ji alif gi ak baa gi alif benn la baa 2 la soo ko boolentee 3 la lay jox 3 ci arafu abjad yi mooy jàpp jiim boo ko fa defee rek day nekk jismu laay jëmm yàlla ji moo tax ma ne baatu laa ilaaha illallaah moom du turu yàlla waaye jëmm yàlla ji la ndax alif googu dafa taxawaaye jëmm yàlla ji waaye bi baa ñëwee rek alif konteetu dara ndax baa gi da ko wannaale moo tax yu jëmm yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu dikkee noonu la lekkee yàlla ba yàlla existé wul nekkut fi kenn mënul jot jëmm yàlla ji lu dul da ngaa taxaw si buntu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci buntu yonent bi da ngay taxaw mën a am jëmm yàlla ji parce que yonent bi mooy ki lekk yàlla ba yàlla set wecc
ba boo làmbee yàlla doo ko daj yonent bi ngay daj moo tax laa ilaaha illallaah mooy kalima bi nga xam ne bii nii yonent bi wax na ko si hadiis ne amul benn yonent yi jiitu ak ñi nga xam ne ñoo fi jiitu laata may ñëw ñu wax baat bu gën baatu laa ilaaha illallaah ndax mooy baat boo xam ne bii nii dara fareewu ko kaw waaye dara fareewu ko suuf moo suufe lool ba àgg si summa radadnaahu asfala saafiliina waaye moo kawee lool ba àgg si attaa yabluga a'laa illiyiina moom baatu laa ilaaha illallaah kon loolu li muy tegtale rek mooy yàlla rek moo fi nekk loolu moom xam naa ne benn aarifoon billaahi du si déngi xam nga xam ne dara nekku fi lu du jëm yàlla ji benn xaarif du si déngi ndax yàlla rek moo fi nekk ci lépp ak ci ñëpp ak ci fépp boo demee ba xam ne nag wala nga dem ba bëgg a xam ne yàlla rek moo fi nekk ci biir tarbiya bi di nga ko foog ci ñenn ñi di nga ko foog ne yàlla moom ñu wax ne dafa nekk ci kaw asamaan si wala dafa nekk ci biir suuf si daloon na Abi Yasi Bustaani ba mu nekkee ci tarbiyam bu métti lool mu ne si mu métti lool mu ne man njortu naa ne yàlla may seet si kaw la nekk mu dem ba si kalam mu ne ma njortu ne yàlla mi may seet ci suuf la nekk ndax lu tax parce que wax naa la sànq ne laa ilaaha illallaah moo suufee ba suufee summa radadnaahu asfala saafiliina waaye moo kawee ba kawee attaa yabluga a'laa illiyiina maanaam moo suufee ba suufee lool waaye moo kawee ba kawee lépp kon la budda ñenn ñi njot ko ci suuf ñenn ñi njot ko sa kaw su boobaa kanaa li ci diggante bi moom du nekk moom Abi Yasi Bustaani daal di ne lii daal pour ma jug si xaaral ma jéem a lekk asamaan si rek ba xam dinaa ko gis su ma lekkee asamaan si yëpp ba asamaan nekkutu fi bu fekkee moom mu ngi foofu dinaa ko fa gis bu fekkee nekkul foofu ma jéem a lekk suuf si yëpp su ma lekkee suuf si ba suuf si jug fi newutu fi su boobaa bu dee si biir suuf si la nekk dinaa ko gis oto baaxutar kaw mu ne bu fekkee dafa lekk suuf si ba mu def ba mu suuf si jeex tàkk mu ne bu fekkee dana nekk kàmbu gu rëy ndaw kàmbu guy rëy Abi Yasi Bustaani daal di ne kasamtu samaawaati wal ardi wax na naa asamaan juróom-ñaar yëpp gisuma ko ma war na suuf juróom-ñaar yëpp gisuma ko mu ne ma xool ci kaw gannaaw ma jeexale asamaan yi lekk lépp gisuma ko ma lekk suuf yi gisuma ko mu ne waaw man li may seet te xam naa ne nekkul ci diggante bi mu daal di ne faradatu ay nii fi ay nii ma delloo sama bët ci sama jëmm mu ne fa saaru kullu fi ay nii lépp daal di mujj nag ci sama jëmm ji fa aarifu aqiqatan ma xam ne dëgg-dëgg ana huwa maa di moom moo tax ma ne laa ilaaha illallaah du tur waaye jëmm la ndax boo ko defee tur rek di nga ko wër ci biir téere bi wala nga wër ko ci biir kayit yi te nekkut foofu jëmm la te jëmm jooju noonu doo ko wër fenn fu dul ci yow rek ndax yow rek yaa fi nekk keneen nekkul fi moo tax Abi Yasi Bustaani ne faradatu ay nii fi ay nii ma delloo sama bët ci sama jëmm fa saaru kullun fi ay nii lépp daal di mujj sama jëmm ji ma xam ne dëgg-dëgg man maay moom dem ba xam ne dara nekkut fi lu du jëm yàlla ji loolu jaam bi munu ci àgg mukk fekk dafa amut wasila bu mat bu ko ci mën a yeggale bu amut ku mar rek du àgg xeñtu pee bi ak jege pee bi ak àgg ci pee bi duut benn bu ñàkkee wasila mooy wasila bi xam nga ñàkk wasila mënu ñàkk waaye nit dana am wasila foo ne am na wasila fekk amul wasila bu ñàkkee wasila boobu noonu yàlla mën na koo dimbale mu xeeñ ci pee bi ndax salaat faatiha dina ko may mu mën a xeeñ ci pee bi dina du yegg nag ndax du salaat faatiha mooy àggale de waaye Seexu Tijaan mooy ki eggale te wasila bi bu fekkee ne dafa mat nekk di wasila dafay nekk di Seexu Tijaan kon dina xeeñ ci pee bi wala mu jege pee bi waaye àgg ci pee bi nag moom
am wasila rek moo ci mën a yeggale jaam bi bu fekkee ne amul wasila rek munu àgg ci xam ne dëgg-dëgg maay moom moo tax ñenn ñi danañ tarbiyee ba pare boo leen boo waxee ne leen ndax yaa di yàlla ñu daw parce que àgguñ fañ ko xentu rek xet gi moo leen xeeñ àgguñ wala ñu jege ko te bu waaw boobu bu fekkee da nga koy jege nag booboo gën a bon boo ko jegee mën ngaa nekk borom xam-xam lool waaye nag du tax nga mën a def dara jibril loolu moo ko dal dafa jege pee yàlla bi waaye àggut si jëmmi yàlla ji moo tax alxuraan yëpp ñi ne si moom la di def waasitatu jikki si yonent bi salaay sallam waaye jibril moom taxul mu dégg alxuraan yonent bi mooy ki ko gën a dégg alxuraan ndax yonent bi dañ ko war a ñaanee mu dem ba si pee bi mu yegg waaye jibril moom mënul dégg alxuraan parce que àggut ci pee bi mooy taalibe bi nga xam ne bii nii dafa jege maqaama bi wala maqaama bi xeeñ ko kooku du mën a def dara te lim xam noonu sax balaa muy dee dafay rékkeeku ci moom moom lay sëriñ bi di junñu ne maay refal nee na arif yu bëri bala ñoo dee dañuy dellu si saraatu képp ku àggut bala ngaa dee rek dellu si saraatu ndax alwaasiloona maa raajiwoona ñi dem ba yegg duñu wuññeeku mukk ku àgg rek di dëpp bu fekkee ne da ngaa àgg ci pay yàlla bi nag ba àgg su boobaa maqaama bi dafay des ci yow ndax ñi àgg duñ dëpp Seexul Tijaan na ko wax alwaasiluuna maa raajiwoona te Seexul Tijaan lu mu wax dëgg la kon ku dëpp rek da nga àggutoon kon ku dem ba maarifatoom rek wala boog li nga xamoon si yàlla dem ba jeex ba see saxatut rek kooku dafa musut àgg te yegg nag am ku mat rek moo la mën a yeggale soo amul ku mat doo yegg bu fekkee ne taalib bi nga xam ne mooy gëm si yàlla su amut wasile bu mat du àgg mukk si jëm yàlla ci te wasile bu mat na mooy kan mooy ki nga xam ne dafa dem ba yegg kooku moo mën a yeggale waaye ku yeggut du yeggale kenn lu tax ma may wax lii mooy damay waxtaanee si wasilatu pour ñi xam ne Omar Sakho mi nga xam ne bii nii moo sos lii dafa am wasila bu àgg te wasila boobu mu am mu àgg si kam jokk kooku dafa yegg te Baay Matar waxoon na ne al muttasil bi muttasil ya tasil ku jokk si ku jekku jokk waaye bu fekkee da ngaa jokk si koo xam ne jokkut da ngay dagg moo tax bàññees wax ne sama taalibe yi ñu néew lañ parce que ñu àgg si yàlla ñoo bëriwut ñu àgg si yàlla ñu néew lañ te ku àggul rek taxawoo si bunta baay bi ndax baay si buntam bi lay yeggalee moo tax moo ne falaa xaarifu ilaa bi baa bi kenn du xam loolu dafa taxaw si sama bunt bi kenn du xam loolu dafa taxaw ci sama bunt bi mu ni sama bunt boobu nag uddiru usqi turan bi faydati si bunt boobu laay nandalee képp koo xam ne da ngaa jóg di ci sama faydu bi kon baa ngi si ñu àndoon moom bëri nañ lool waaye nag wasila bu ci man wasila ba mën a yeggale kenn dong la si ñoom te loolu lu koy dëggal mooy leetaram bi mu bind ne boo bëggee nangam jokkal si jàppal si nangam boo bëggee nangam jàppal si nangam bi mu dikkee ba si ak si Mawlana Maram Fall def ne man araada al imaanu billaahi fa yatawassalu fa bi Seex Ibra Fall ku bëgg am imaan billaahi te imaan mooy maarifatu billaahi mooy xam yàlla nit ki mënul gëm yàlla mukk fekk xamu ko su amul xam bii di maarifatu billaahi mënu yegg mu ne bu boobaa nag na nga jàpp si ki nga xam ne bii ni mooy Ibra Fall Ibra Fall moom mu doon wax bu fekkoon ne moom rek moo taxoon bàyyi di wax kon bu fi jugee koo xam yàlla jeex wala xam yàlla jug fi waaye ndek waxutoon jëmmi Ibra Fall ji déedéet waaye koo nga xam ne bii nii ku àgg ci pay bi moo la yeggale muy Seexu Tijaan moom la doon wax Seexu Tijaan la doon wax ne ku bëgg a xam yàlla taxawal si buntu Seexu Tijaan bi boo ci taxawee di nga yegg waaye nag ku jokkul ci Seexu Tijaan dooloo ki war a àgg si yàlla doo yegg ndax Seexu Tijaan rek mooy ki yeggali nit ñi nag mooy ki nga xam ne bii mooy yóbbu nit ñi si pay yàlla bi ndax pay addutu xut si Seexu Tijaan moo fa nekk te loolu bàyyi ngeen moo ko dëggal moo ko wax moo waxoon ne su ma nuu 10 000 addutu xut si
yaa ahmadu faxru yëfuusu min ka animu mu ni Seexu Tijaan dañ ko ooyee sa pee adratu xursi bi na ko Seexu Tijaan génnal kanaa kon moom fu muy dëkkuwaayam yàlla da ko ooyee sa pee adratu xursi bi na ko Seexu Tijaan génnal képp ku la gis texe kon ci buntu boobu noonu rek lañ mën a xamee yàlla moo tax ñu ànd ak njabootu Mawlana Maam Fall gi di wax ci yàlla loo xam ne ñeneen ñi duñ ko wax parce que ñoom ñoo xam yàlla xam gi ñu xam nag mooy dañoo taxawoon ci buntu Seexu Tijaan Maam Fall moom nag bi fi bàyyee koyee ci ñi fi bàyyi ci njabootam gi amut fenn ko foofu fi dem dégg ñuy wax yàlla comme ni koy Baay Muxtaar Ka di waxee amut ka jàllo ni muy firee yàlla moom rek la parce que ni mu xamee yàlla moom rek la ba tey muy dafa taxaw ci bunt bi rek wala mu nekk di jëmi bunt bi moo tax mu àgg foofu noonu ci xam yàlla kon Omar Sakho dafa wax sànq mu ne sëriñ xam yàlla rek lañ koy toppee mu ne lu ko booleeg maanaam bàyyi si yow xam yàlla la maarifatu billaahi la te loolu mooy dëgg ndax bàyyi nga sa ko wax nit ki ak lum la mën di jox bu fekkee ne xamul la yàlla ba tey ku nekkul ki la wala jëriñ ki la war a jëriñ ki la jàngal falaa sonal waaye ki la xamal kooku dalaa noppal te maanaam Baay Muxtaar Ka moom nga xam ne moo taxaw si buntu boobu noonu di wax si yàlla loo xam ne kenn du ko wax wala kenn dootul wax li muy wax moom parce que dafa ne ci maqaama dafa taxaw ci maqaama bi moo tax bu ñu demee itam ba dégg keneen kuy wax si yàlla lu toll ni li Baay Muxtaar di wax lu ko ëpp ba tey kooku daa taxaw si buntu bi rek kon li ma bëgg wax mooy nit ki mu ànd ak rek jëm ci jëm yàlla ji rek bu kàddoo rek nga xam ki mu ànd ak kan la moo tax ngay gis ci taalib yi ku si jël micro wax rek xam-xam ba muy wax ak kee ba muy wax dana uutee te lépp di dëgg ak yàlla parce que dañoo ànd ak koo xam ne bii nii jëmmi maarifatu billaahi la te loolu Baay Muxtaar Ka moo ko séddale maanaam Baay Seexu na Baay Seexu sama doom maanaam Baay Seexu si soxo kooku jëmmi maarifatu billaahi la kon xam-xam boobu nga xam ne moo la wax ne Baay Muxtaar Ka moo ne ci moom ba li mu wax kenn du ko wax Baay Muxtaar xam-xam boobu fa koo sottandi si maanaam Baay Seexu si soxo moo tax gars yi ànd ak moom kon ànd gi du hasard déedéet ànd gi du hasard nekkul loo xam ne bii nii maam ak làmbatu la wala déedéet dafa nekk loo xam ne bii nii dëgg ak yàlla la te ci maarifatu billaahi rek si leen nit ñi di jëriñoo ku amut xam yàlla ba tey yow to ba tey sax nekku ngoo mbindeef ndax yàlla dafa waxoon ne lawal maarifatu la maa xalaqallaahu insaan bu taxatoo na xam yàlla du mu bind doomu aadama kon daaraam li tax ñu bind ko mooy maarifatu billaahi mu xam yàlla rek kon bu fi ne dikkee ak lu mu dundam gi lu mu gudd bu fekkee ne xamul rek ba tey moom binduguñ ko sax mën naa wax ne binduguñ ko parce que tekkiwu dara xam gi rek mooy tax mu mën a nekk di insaan bu fekkee xamul nag boo moom nekkul insaan moo tax nit dina ñëw nekk nit sax fekk nekkul nit moo tax yàlla bi muy jël amaanatul kubra bi di ko yen dafay xool ki nga xam ne bi insaan la te bu tax nit ñëpp ngi fi de ñu ooye leen nit mbooloo bi da par exemple dana nekk fukki nit ñu jël kenn wala ñaari nit jox leen yiw bi dafa fekk ne ñaar ñoo gën a mat nekk di nit moom la wax naa inna aradna amaanata ala samawati wal ardi wa jibaala fa abayna an yaxmilna wa asfaqna minha wa amala insaana innahu kaana saluman jahulan amaanatu kubra bu yàlla du ko yen mukk ku nekkul nit te boo ko yenoo rek nekk di nit ndax amaanatu kubra boobu mooy maarifatu billaahi te ki li koy yen nag day fekk mu nekk di Seexu Tijaan bu nekkul Seexu Tijaan mënul ko yen kon si bunta wasila laay wax ne nit ki bu àndoo na àndoog wasila boo xam ne dafa mat wasila bu fekkee ne ànd naa koo xam ne bii wasila bu mat wasila la budda njëriñ dana feeñ ci moom waaye bu fekkee ne àndoo koo xam ne matu wasila cooy bëri rek ak mumbaay waaye nag moom njëriñ du ne si moom te njëriñ boobu noonu yaakaar nañ ko si képp ku ne fii parce que da nga ànd koo xam ne bii ku mat la kon loolu laa waxoon dinaa ko wax balaa may jox Seex Tijaan Ja walaw 10 minutes musaani si kàddu mu xaddu maanaam Baay Seexu la ndax Baay moo ko jox ijaas wàccaa xam nañ ko bu baax ndax fii la nekk di fi jàngalee Omar Sakho wax na ko sànq nee na bu amee àllaaxa diggante moom maanaam Baay Seexu li ko may mooy Seex Tijaan Ja ndax mooy ki nga xam ne moo tax mu xam sëriñ bi kon Seex Tijaan Ja am na cër bu rëy si jotaay bii di
ndax bu lii mel nii loxoom bokk na ci. Cheikh Tidiane moo leen jox kàddu di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Zani ba xamee baax sax moo tax saa man su ma xamee baax sax sëñ Cheikh di ëwal moo tax ñoom ñaar moom yàlla moom boole ñoom mi Amar Bousso ak Cheikh Tidiane Dia duñu réeroo man ak ñoom si dara dañuy déggante toujours di waxtaan lu bëree bëri si wàllu ak taalibe si wàllu xam-xam jotaay bi saa bu mu ko jàppee balaa ma si wax kenn ñoom laa ci nekk waxal te sax at bu nekk bu ñu ñëwee dañuy indiwaale leneen loo xam ne nii sas ma leen ko sax dañ koy indiwaale bu ñu ñëwee teg ko sama loxo yéen yàlla taxawu leen yàlla guddee seen fat yàlla may leen seen sàkku tef yëpp. nga xamante ne bii nii mooy Paa Mat Diop si Lamine ak Baye Niang mi nga xam ne moo fi nekkoon ak si mbokk yi bàyyee ko Ndiobène Tallene di leen ñaanal yàlla di leen ñaanal yiw wa bàññee si ñaanoon si wasiikadeka yaa an xaami xan ni matan wala mubtaqil or yaa sanan wa sanaaw yaa na yàlla jox leen yiw boobu noonu dañ bokk lépp barke Baay barke Cheikh Tidiane waaye ñu ngi nuyu suñu yaabooy muy yaay Omar Sakho bu ngi nuyoo nuyu nañ mboolem ñum den rek suñu yaabooy yi nga xam ne ñoo fi nekk ak moom booba tey di sonn ci togg yeeg événement bi sonn ci lool yaa na yàlla fay leen yiw barke Baay waaye ñu ngi nuyu itam ki nga xam ne bii moo leen dara jaaree bis bi wala ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee Baye Moustapha bi fi dëkk fii nga xam ne mooy mag ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér waaye Baye Moustapha bi dëkk fële di Moustapha bi tey di suñ xarit nga xam ne ku baax la ku yiw la te xolam bu fekkee ne doaraam bi ni xolam toll noonu lay jëfee dama wax ne ay dafa cof xolam bi maanaam joxut Omar Sakho dëgg-dëgg lii la ci xolam maanaam li ma bëgg wax mooy moom xolam ëpp na doole li mu def ndax ay tafa koo xam-xam ne borom xol bi yaatu la te lépp lu muy def rek mbëggeel gu wér la koy defee moom du tirise moom lépp lu muy def bu ci yégee tirise sax da koy bàyyi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér ñun ci délégation am lañ bokk ànd ak moom dikk muñ doon wax sax si moom la ñu doon wax waaye ay tafa ñu ne ñaanal yàlla nga ci teg ay tudde yu bëree bëri yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko def si barke Cheikh Tidiane yiw yi nga xam ne bii nii moom la yàlla daxañ sa jëmm ji yàlla feeñal ko te dina ko feeñal ba ñëpp gis ko ndax te kuy ñaan muy nangu buñ ko ñaanalee day nangu te maanaam bàyyi si yox moo seedi si moom ne borom ijaaba la day leen koy ñaanloo muy nangu te loolu lu ma tegtal keroog ma déggee sëñ bi wax ko dama ne bàyyi si yox dëgg-dëgg ki xamul lu mu doon te fekk boobu man wax nañ moo ko sax laata sëriñ mi di ko wax nañ ma loolu ci moom moo tax daay man dama koy ñaanloo yàlla ko ay tafa ñu ngi lay ñaanal yàlla yooyu itam lépp lu ñu la ñaan rek yàlla nangu ko ci yow ci barke Cheikh Tidiane jotaay bi jotaayu yiw la ndax jotaayu tudd yàlla la te tudd yàlla amul benn yiw bu toll ni moom amul yiw bu toll ni tudd yàlla ndax baatu laa ilaaha illallaah mooy baat bi nga xam ne bii nii bu fekkee ne ismu la tur la mooy tur bi nga xam ne bii nii moo tiim lépp benn tur toll ni moom waaye yaakaar naa ne laa ilaaha illallaah moom du tur waaye jëmm la moo tax
boo demee si ñi nga xam ne bii nii ñooy sofiyanke yi ñoom bu ñuy jàng bisimilah yi bu ñu waxee bisimilah nag naan maa ngi tàmbalee turu yàlla waaye ñoom dëggi maqaama bi dañ ko def muy gis muy jëm yàlla ji te loolu mooy lu wér mooy dëgg ndax baatu bisimilah yi alif la bu ñu rotal baa alif bi kontiwut dafa asafu doo ko liir ndax alif boobu noonu mu ngi fi waaye du lu ñuy jàng te boo ñàkk gi ngay ñàkk jàng boo ko effacé ba tey amoo bisimilah yi alif la buñ def baa ci suuf tomb ko muy baax boo koy jàng alif gi doo ko ci boole waaye alif gi ñàkk gi ngay ñàkk jàng bu taxawee ba nga dindi ko ba tey amoo bisimilah yi alif googu noonu boo ko booleeg baa gi daf lay jox 3 boobu noonu mooy jàpp jiim mooy bisimilah yi jëm yàlla ji alif gi ak baa gi alif benn la baa 2 la soo ko boolentee 3 la lay jox 3 ci arafu abjad yi mooy jàpp jiim boo ko fa defee rek day nekk jismu laay jëmmi yàlla ji moo tax ma ne baatu laa ilaaha illallaah moom du turu yàlla waaye jëmmu yàlla ji la ndax alif googu dafa taxawaaye jëmmi yàlla ji waaye bi baa ñëwee rek alif konteetu dara ndax baa gi da ko wannaale moo tax yu jëmmi yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu dikkee noonu la lekkee yàlla ba yàlla existé wul nekkut fi kenn mënul jot jëmmi yàlla ji lu dul da ngaa taxaw si buntu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci buntu yonent bi rek ngay taxaw mën a am jëmmi yàlla ji parce que yonent bi mooy ki lekk yàlla ba yàlla set wecc ba boo làmbee yàlla doo ko daj yonent bi ngay daj moo tax laa ilaaha illallaah mooy kalima bi nga xam ne bii nii yonent bi wax na ko si hadiis ne amul benn yonent yi jiitu ak ñi nga xam ne ñoo fi jiitu laata may ñëw ñu wax baat bu gën baatu laa ilaaha illallaah ndax mooy baat boo xam ne bii nii dara fareewu ko kaw waaye dara fareewu ko suuf moo suufe lool ba àgg si summa radadnaahu asfala saafiliina waaye moo kawe lool ba àgg si attaa yablugha a'laa illiyiina moom baatu laa ilaaha illallaah kon loolu li muy tegtale rek mooy yàlla rek moo fi nekk loolu moom xam naa ne benn aarifoon billaahi du si déngi xam nga xam ne dara nekku fi lu du jëm yàlla ji benn xaarif du si déngi ndax yàlla rek moo fi nekk ci lépp ak ci ñëpp ak ci fépp boo demee ba xam ne nag wala nga dem ba bëgg a xam ne yàlla rek moo fi nekk ci biir tarbiya bi di nga ko foog ci ñenn ñi di nga ko foog ne yàlla moom ñu wax ne dafa nekk ci kaw asamaan si wala dafa nekk ci biir suuf si daloon na Abi Yasi Bustaani ba mu nekkee ci tarbiyam bu mu métti lool mu ne si mu métti lool mu ne man njortu naa ne yàlla may seet si kaw la nekk mu dem ba si kalam mu ne man njortu ne yàlla mi may seet ci suuf la nekk ndax lu tax parce que wax naa la sànq ne laa ilaaha illallaah moo suufee ba suufee summa radadnaahu asfala saafiliina waaye moo kawee ba kawee attaa yablugha a'laa illiyiina maanaam moo suufee ba suufee lool waaye moo kawee ba kawee lépp kon la budda ñenn yi njot ko ci suuf ñenn yi njot ko sa kaw su boobaa kanaa li ci diggante bi moom du nekk moom Abi Yasi Bustaani daal di ne lii daal pour ma jug si xaaral ma jéem a lekk asamaan si rek ba xam dinaa ko gis su ma lekkee asamaan si yëpp ba asamaan nekkutu fi bu fekkee moom mu ngi foofu dinaa ko fa gis bu fekkee nekkul foofu ma jéem a lekk suuf si yëpp su ma lekkee suuf si ba suuf si jug fi newutu fi su boobaa bu dee si biir suuf si la nekk dinaa ko gis oto baaxutal kaw mu ne bu fekkee dafa lekk suuf si ba mu def ba mu suuf si jeex tàkk mu ne bu fekkee dana nekk kàmbu gu rëy ndaw kàmbu guy rëy Abi Yasi Bustaani daal di ne kasamtu samaawaati wal ardi wan naa asamaan juróom-ñaar yëpp gisuma ko ma wan na suuf juróom-ñaar yëpp gisuma ko mu ne ma xool ci kaw gannaaw ma jeexale asamaan yi lekk lépp gisuma ko ma lekk suuf yi gisuma ko mu ne waaw man li may seet te xam naa ne nekkul ci diggante bi mu daal di ne
fardatu ay nii fi ay nii ma delloo sama bët ci sama jëmm mu ne fa saaru kullu fi ay nii lépp daal di mujj nag ci sama jëmm ji fa aarifu aqiqatan ma xam ne dëgg-dëgg ana huwa maa di moom moo tax ma ne laa ilaaha illallaah du tur waaye jëmm la ndax boo ko defee tur rek di nga ko wër ci biir téere bi wala nga wër ko ci biir kayit yi te nekkut foofu jëmm la te jëmm jooju noonu doo ko wër fenn fu dul ci yow rek ndax yore yaa fi nekk keneen nekkul fi moo tax abi si bustaani ne faradatu ay nii fi ay nii ma delloo sama bët ci sama jëmm fa saaru kullun fi ay nii lépp daal di mujj sama jëmm ji ma xam ne dëgg-dëgg man maay moom dem ba xam ne dara nekkut fi lu du jëm yàlla ji loolu jaam bi munu ci àgg mukk fekk dafa amut wasila bu mat bu ko ci mën a yeggale bu amut ku mat rek du àgg xeñtu pee bi ak jege pee bi ak àgg ci pee bi du wut benn bu ñàkkee wasila mooy wasila bi xam nga ñàkk wasila mënu ñàkk waaye nit dana am wasila foog ne am na wasila fekk amul wasila bu ñàkkee wasila boobu noonu yàlla mën na koo dimbale mu xeeñ ci pee bi ndax salaatu faatiha dina ko may mu mën a xeeñ ci pee bi di lu du yegg nag ndax du salaatu faatiha mooy àggale de waaye Seexu Tijaan mooy ki eggale te wasila bi bu fekkee dafa mat nekk di wasila dafay nekk di Seexu Tijaan kon dina xeeñ ci pee bi wala mu jege pee bi waaye àgg ci pee bi nag moom am wasila rek moo ci mën a yeggale jaam bi bu fekkee ne amul wasila rek munu àgg ci xam ne dëgg-dëgg maay moom moo tax ñenn ñi danañ tarbiyee ba pare boo leen boo xee ne ndax yaa di yàlla ñu daw parce que àgguñu fañ ko xentu rek xet gi moo leen xeeñ àgguñ wala ñu jege ko te bu waaw boobu bu fekkee da nga koy jege nag booboo gën a bon boo ko jegee mën ngaa nekk borom xam-xam lool waaye nag du tax nga mën a def dara Jibril loolu moo ko dal dafa jege pee yàlla bi waaye àggut si jëmmi yàlla ji moo tax alxuraan yëpp ñu ne si moom la di def waasitatu dikk si yonent bi salaay salaam waaye Jibril moom taxul mu dégg alxuraan yonent bi mooy ki ko gën a dégg alxuraan ndax yonent bi dañ ko war a ñaanee mu dem ba si pee bi mu yegg waaye Jibril moom mënul dégg alxuraan parce que àggut ci pee bi mooy taalibe bi nga xam ne bii nii dafa jege maqaama bi wala maqaama bi xeeñ ko kooku du mën a def dara te lim xam noonu sax balaa muy dee dafay rékkeeku ci moom moom lay sëriñ bi di junñu ne maay defal nee na aarif yu bëri bala ñoo dee dañuy dellu si saraatu képp ku àggut bala ngaa dee rek dellu si saraatu ndax alwaasiloona maa raajiyoona ñi dem ba yegg duñu wuññeeku mukk ku àgg rek du dëpp bu fekkee ne da ngaa àgg ci pay yàlla bi nag ba àgg su boobaa maxaama bi dafay des ci yow ndax ñi àgg duñ dëpp Seexu Tijaan na ko wax alwaasiluuna maa raajiyoona te Seexu Tijaan lu mu wax dëgg la kon ku dëpp rek da nga àggutoon kon ku dem ba maarifatoom rek wala boog li nga xamoon si yàlla dem ba jeex ba see saxutut rek kooku dafa musul àgg te yegg nag am ku mat rek moo la mën a yeggale soo amul ku mat doo yegg bu fekkee ne taalib yi nga xam ne mooy gëm si yàlla su amut wasile bu mat du àgg mukk si jëm yàlla ci te wasile bu mat na mooy kan mooy ki nga xam ne dafa dem ba yegg kooku moo mën a yeggale waaye ku yeggut du yeggale kenn lu tax may wax lii mooy damay waxtaanee si wasilatu pour ñi xam ne Omar Sakho mi nga xam ne bii nii moo sos lii dafa am wasila bu àgg te wasila boobu mu am mu àgg si kam jokk kooku dafa yegg te baa ma tax waxoon ne ne al muttasil bi muttasil ya tasil ku jokk si ku jekku jokk waaye bu fekkee da ngaa jokk si koo xam ne jokkut da ngay dagg moo tax bàññees wax ne sama taalibe yi ñu néew lañ parce que ñu àgg si yàlla ñoo bëriwut ñu àgg si yàlla ñu néew lañ
te ku àggul rek taxawoo si buntam baay bi ndax baay si buntam bi lay yeggalee moo tax mu wax ne falaa xaarifu ilaa bi baa bi kenn du xam loolu dafa taxaw si sama bunt bi kenn du xam loolu dafa taxaw ci sama bunt bi mu ni sama bunt boobu nag uddiiru usqi turan bi faydati si bunt boobu laay nandalee képp koo xam ne da ngaa jóg di ci sama faydu bi kon baa ngi si ñu àndoon moom bëri nañ lool waaye nag wasiila bu ci man wasiila ba mën a yeggale kenn dong la si ñoom te loolu lu koy dëggal mooy leetaram bi mu bind ne boo bëggee nangam jokkal si jàppal si nangam boo bëggee nangam jàppal si nangam bi mu dikkee ba si ak si Mawlana Maram Fall def ne man araada al imaanu billaahi fa yatawassalu fa bi Seex Ibra Fall ku bëgg am imaan billaahi te imaan mooy maarifatu billaahi mooy xam yàlla nit ki mënul gëm yàlla mukk fekk xamu ko su amul xam bii di maarifatu billaahi mënu yegg mu ne boobaa nag na nga jàpp si ki nga xam ne bii ni mooy Ibra Fall Ibra Fall moom mu doon wax bu fekkoon ne moom rek moo taxoon bàyyi di wax kon bu fi jugee koo xam yàlla jeex wala xam yàlla jug fi waaye ndek waxutoon jëmmi Ibra Fall ji déedéet waaye koo nga xam ne bii nii ku àgg ci pay bi moo la yeggale muy Seexu Tijaan moom la doon wax Seexu Tijaan la doon wax ne ku bëgg a xam yàlla taxawal si buntu Seexu Tijaan bi boo ci taxawee di nga yegg waaye nag ku jokkul ci Seexu Tijaan dooloo kii war a àgg si yàlla doo yegg ndax Seexu Tijaan rek mooy ki yeggale nit ñi nag mooy ki nga xam ne bii mooy yóbbu nit ñi si pay yàlla bi ndax pay addudu xutsi Seexu Tijaan moo fa nekk te loolu Baay Ñas moo ko dëggal moo ko wax moo waxoon ne su ma nuu di min addudu xutsi yaa ahmadu faxru yafuusu min ka animu mu ne Seexu Tijaan dañ ko ooyee sa pay addudu xutsi bi ne ko Seexu Tijaan génnal kanaa kon moom fu muy dëkk waayam yàlla da ko ooyee sa pay addudu xutsi bi ne ko Seexu Tijaan génnal képp ku la gis texe kon si buntu boobu noonu rek lañ mën a xamee yàlla moo tax ñu ànd ak njabootu Mawlana Maram Fall gi di wax ci yàlla loo xam ne ñeneen ñi duñ ko wax parce que ñoom ñoo xam yàlla xam gi ñu xam nag mooy dañoo taxawoon si buntu Seexu Tijaan Maram Fall moom nag bi fi bàyyee koyee ci ñi fi bàyyi si njabootam gi amut fenn ko foofu fi dem dégg ñuy wax yàlla comme ni koy Baay Maxtaar Ka di waxee amut ka jàllo ni muy firee yàlla moom rek la parce que ni mu xamee yàlla moom rek la ba tey muy dafa taxaw si bunt bi rek wala mu nekk di jëmi bunt bi moo tax mu àgg foofu noonu ci xam yàlla kon Omar Sakho dafa wax sànq mu ne sëriñ xam yàlla rek lañ koy toppee mu ne lu ko booleeg maanaam bàyyi si yow xam yàlla la maarifatu billaahi la te loolu mooy dëgg ndax bàyyi nga sa ko wax nit ki ak lum la mën di jox bu fekkee ne xamul la yàlla ba tey ku nekkul ki la wala jëriñ ki la war a jëriñ ki la jàngal falaa sonal waaye ki la xamal kooku dalaa noppal te maanaam Baay Maxtaar Ka moom nga xam ne moo taxaw si buntu boobu noonu di wax si yàlla loo xam ne kenn du ko wax wala keneen dootul wax li muy wax moom parce que dafa ne ci maqaama dafa taxaw ci maqaama bi moo tax bu ñu demee itam ba dégg keneen kuy wax si yàlla lu toll li Baay Maxtaar di wax lu ko ëpp ba tey kooku daa taxaw si buntu bi rek kon li ma bëgg wax mooy nit ki mu ànd ak rek jëm ci jëm yàlla ji rek bu kàddoolee nga xam ki mu ànd ak kan la moo tax ngay gis ci taalib yi ku si jël micro wax rek xam-xam ba muy wax ak kee ba muy wax dana uutee te lépp di dëgg ak yàlla parce que dañoo ànd ak koo xam ne bii nii jëmmi maarifatu billaahi la te loolu Baay Maxtaar Ka moo ko séddale maanaam Baay Seexu na Baay Seexu sama doom maanaam Baay Seexu si soxo kooku jëmmi maarifatu billaahi la kon xam-xam boobu nga xam ne moo la wax ne Baay Maxtaar Ka moo ne ci moom ba li mu wax kenn du ko wax Baay Maxtaar xam-xam boobu fa koo sottandi si maanaam Baay Seexu si soxo moo tax gars yi ànd ak moom kon ànd gi du hasard déedéet ànd gi du hasard nekkul loo xam ne bii nii maam ak làmbatu la wala déedéet dafa nekk loo xam ne bii nii dëgg ak yàlla la te ci maarifatu billaahi rek si leen nit ñi di jëriñoo ku amut xam yàlla ba tey yow to ba tey sax nekk ngoo mbindeef ndax yàlla dafa waxoon ne lawal maarifatu la maa xalaqallaahu insaan bu taxatoo na xam yàlla du mu bind doomu aadama kon daaraam li tax ñu bind ko mooy maarifatu billaahi mu xam yàlla rek
kon bu fi ne dikkee ak lu mu dundam gi lu mu gudd bu fekkee ne xamul rek ba tey moom binduguñ ko sax mën naa wax ne binduguñ ko parce que tekkiwu dara xam gi rek mooy tax mu mën a nekk di insaan bu fekkee xamul nag boo moom nekkul insaan moo tax nit dina ñëw nekk nit sax fekk nekkul nit moo tax yàlla bi muy jël amaanatul kubra bi di ko yenn dafay xool ki nga xam ne bi insaan la te bu taa nit ñëpp fi de ñu ooye leen nit mbooloo bi da par exemple dana nekk fukki nit ñu jël kenn wala ñaari nit jox leen yiw wi dafa fekk ne ñaar ñoo gën a mat nekk di nit moom la wax naa inna aradna amaanata ala samawati wal ardi wa jibaale fa abbayna an yaxmilna wa asfaqna minha wa amala insaana innahu kaana saluman jawulan amaanatu kubra bu yàlla du ko yen mukk ku nekkul nit te boo ko yenoo rek nekk di nit ndax amaanatu kubra boobu mooy maarifatu billaahi te ki li koy yen nag day fekk mu nekk di Seexu Tijaan bu nekku Seexu Tijaan mënul ko yen kon si bunta wasila laay wax ne nit ki bu àndoo na àndoog wasila boo xam ne dafa mat wasila bu fekkee ne ànd naa koo xam ne bii wasila bu mat wasila la budda njëriñ dana feeñ ci moom waaye bu fekkee ne àndoo koo xam ne matu wasila cooy bëri rek ak mumbaay waaye nag moom njëriñ du ne si moom te njëriñ boobu noonu yaakaar nañ ko si képp ku ne fii parce que da nga ànd koo xam ne bii ku mat la kon loolu laa waxoon dinaa ko wax balaa may jox seet yan ja walaw 10 minutes musaani si kàddu mu xaddu maanaam Baye Seexu la ndax Baye moo ko jox ijaas wàccaa ko xam nañ ko bu baax ndax fii la nekk di fi jàngalee Omar Sakho wax na ko sànq nee na bu amee àllaaxa diggante moom maanaam Baye Seexu li ko may mooy Seet Yaan Ja ndax mooy ki nga xam ne moo tax mu xam sëriñ bi kon Seet Yaan Ja am na cër bu rëy si jotaay bii di ndax bu lii mel nii loxoom bokk na ci Seet Yaan Ja moo la ñu jox kàddu di wax ne wasalaam